الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي وهبنا ليلة القدر وهي خير من ألف شهر وأفضل أفراد زمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد رسوله سيد الأهل الدوادي والعمران صلى الله عليه وعلى آله طيبين وعلى صحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما بيسنت يا لبيبي سنت يا لبباه سنت يا لبيبي باه إني وين بركة بي وين تيرا بي وين ترانا بي واي يا لسوا على سكاتنا أكباها يم دمن بيجونا سيجفان داولي ما نام سيجهتل بي من كسي last 10 days فكيف أني مجاي ni julisi yonte bi sallallahu alayhi wasallam ak wa kiram ak sahaba mi ak kep ko am yaangi tamé sunna bi ila yawmil qiyama di ñaan ak kep ko am yaangi ci tan programme bi ci interface e ñi ñaanal ñep yu ak jamm di ñaanal subhanahu wa ta'ala namu suñu koor yalla bu nekk suñu mujjentele koor yalla ngi ko or ay at yu bare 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 waye gudi bi nga xamne mom lañu saaj mom lañu od muy gëre gudi lailatul qadr ñi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala si yermane ak baayam yalla may yu am gudi bobu bon do djuliti ñu indi len ben waxtaan tuti rek ci gudi bu maga bi nga xamne mom lañu djublil hakay lailatul qadr ko mi ko waxe yunus sallallahu alayhi wasallam mom mu ne djibril ñewon na pour xamal ko gudi bi kañ la waye bu amul ñaari sahaba yu doon wërante ki ne tey la kene dede elek la wërante bobu djibril la di delu wat yunus bi alayhi salatu wassalam dal di gina we sahaba yi djibril ñewon na pour xamal ma ban gudi mo nek gudi lailatul qadr waye wërante bi ñewon wërante taxna bi djibril delu wat na yalla ne nañ ko saaj ci la tendesi waye ci la tendesi tamit nañ ko set de si nga xamne dafa oot manam gudi ñaar fukki fan ak ben gudi fa gudi ñaar fukki fan ak ñita gudi ñaar fukki fan ak juroom gudi ñaar fukki fan ak juroom ñaar ak gudi ñaar fukki fan ak juroom ñeneent muy de si nga xamne dafa oot night of 24th night of 23rd night of 25th night of 27th and night of 29 lolu nak pour ñu gëna gor gor xamne ne last 10 days mu na nek any night mu na nek any night mu na nek lailatul qadr bo mu nek gudi bo xamne ne yalla subhanahu wa ta'ala nak bu gëj gor gor lu mu bañ ko won waye mu am ay finde yo xamne ne borom xamne wax nañ ko ci yena fan yi bi nga xamne ne bel me yaakar ne gudi bo moy nek gudi lailatul qadr waye comme nima ko waxe rek hakal nañ jappane every night rek mu na nek night of tawa every night rek mu na nek gudi lailatul qadr bon li ngi doon out comme hadith jibril alayhi salatu wassalam bayyin sallallahu alaihi wasallam don gor gor ni ci first 10 days muniko ya muhammad muniko nam sallallahu alaihi wasallam muniko li ngay uppu sa kanam yunus sallallahu alaihi wasallam di trayat la second 10 days ni 20 days di ni ko ya muhammad muniko nam muniko li ngay uppu sa kanam bon nak ñun ñep li ñoo ut hakay ex nañ ñu ci chapa ndawli ñu ci li nga xamne moy jeexteli wër bi muy last 10 days nga xamne amna gudi bi fa nekk gudi bobu mo gën di ni wër yalla subhanahu wa ta'ala tudé ko sura moy suratul qadr yalla subhanahu wa ta'ala yasir qur'an ba'da أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر يا الله سبحانه وتعالى بوحس سورة بتربي سورة بما دبي سورة القدر من يواجه ما كلا واجه ma kala wacha te wéri koor ñu ko daganal medina gëna bu yunus sallallahu alayhi wasallam gadaaye bi am ñaari at ci lañ faratal wéri koor ci medina waye sura bi wacha na maka nek yalla subhanahu wa ta'ala di wax ci sura bi ñi gëna bu bismillah arrahman arrahim mo ñu ngi commencé ci turu yalla arrahman ki am yermandi aduna arrahim mo ki am yermandi alakhirah bismillah arrahman arrahim lool la min bismillah ci turu yalla arrahman ki am yermandi aduna arrahim ki am yermandi alakhirah bu yalla ñu yalla yërem ci kaw suuf yalla yërem ci biir suuf wa yalla yërem ñu bes bi nga xamne dañ dajé mom yalla subhanahu wa ta'ala ci sura bi maga bi ne inna anzalnahu fi lailatul qadr ñu ñoko wacce ci gudi lailatul qadr lan la yalla wacce inna anzalallahu lawa lan la wati ad-damir yarji ila al-quran manam al-quran gara bi ko yalla subhanahu wa ta'ala wahyi bi pare mu nek fi nga xamne moy lahu mahfuz lahu mahfuz mu nek ci kaw asaman fa la yalla bencu al-quran wa yalla wati ko ci bidi lailatul qadr
muy yeesi asamaane juróom ñaar muy fi ñu ayee baytul izza. Baytul izza moom la boo xam ne ne mu ngi si kaw asamaan, fa la yàlla subhanahu wa taala dal di wàccee alquran benn yoon jumla waaxida benn yoon. foofu nag la ko jibril di jëlee di ko wàccee si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam si ay xew xew yu daan xew, maanaam any occasion bu xew rek yàlla subhanahu wa taala ida mu wàccee suura wala mu wàccee aaya, aaya bu mu dem si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàngal ko lan moo xew ak lan mooy aate bi. loolu alquran wàccee yàlla dañu wax si ban bi la ko wàccee mooy guddi laylatul qadr. yàlla subhanahu wa taala muy bantu laylatul qadr mu ne inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr. ey yonte la muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lan moo la xamal lan mooy laylatul qadr, lan moo la xamal lan mooy guddi laylatul qadr? yaa ne laylatul qadr xayru min alfi chahrin. yàlla si bubaa moo tontu waat ne nayetu tawa nayetu fi laylatul qadr moo gën 1000 monde, maanaam junni yoo boo xam ne ni kaan ko jaamu yàlla te yàlla nangu ko ko muy été 3 years 6 months. yonte bi alayhi salatu wasalaam bam déggee gisee benn sahaab benn waay si jamono banu israil, bu ñu jamono banu israil loolu balaa islam bi ñëw la, ab benn waay yoo xam ne boo xeex si yoonu yàlla di jihaad fi sabilillah été 3 years waa yaa ngi xee fi sabilillah été 3 years mu ko xee. yonte bi salatu wasalaam dal di yéemu si waa ji ak sahaaba yi ñu ñëw waa ji ñu ne xe xoolee waa ji été 3 years yoo xam ne mu ngi xee si yoonu yàlla. te ñun yéen sa sar mu ne xeetam bi ñun li gën a bari si suñ dunda mooy 60-70, ku am over 60-70 maanaam juróom-ñaar fukki at loolu buur yàlla maanaam bonus la. waaye mu ne amaaru ummati ma bayna 60 wa 70, suma xeet bi seen age limite between 60 and 70. waaye ku si am over 70 loolu bonus la. bon nag ñun naka la ñu mën a mel waa ji, naka la ñu mën a amee tiyaab boo xam ne waa ji am na ko. yàlla na di wàcce waa beneen vaas mu ne laylatul qadri xayru min alfi chahrin. allahu akbar. yax ne ni benn nawet boobu boo leen ko jaamoo yàlla moo gën 1000 months, maanaam lu waa ji doon jaamu yàlla été 3 years yéen di ngeen ko am lu ko war lu ko ëppa si benn nawet, benn nawet dina gudd ñu am loolu. yéen yàlla subhanahu wa taala mu ne yéen yéen tele Mouhamad yéen laa ko jagleel ak sa xeet bi, yéen ak sa xeet bi yéen rek am loolu. ndik yéen tele Moussa alayhi salaatu wasalaam mos na ko saako si yàlla ne ko yàlla ah am na guddi boo xam ne gis naa ne guddi boobu amul benn lu ñu mën a jaamu si kaw suuf lu gën guddi boobu, ndax guddi boobu mu nga ko def suma xeet bi. yàlla ne ko déedéet am na xeet bi ma ko dencal muy xeet ban muy xeet yéen ngeen Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne yàlla boole nañu si. yàlla ne kuntum xayra ummatin ukhrijat linnaasi taamuruna bilmaarufin wa tanhawna anil munkar. yàlla mu ne ñun ñoo bokk si xeet bi gën si xeet yëpp, waaye ngëneel ba kan lañ ko am mooy ñu bokk di digle lu baax di tere li nga xam ne mooy safaan ba mooy lu bon. kon nag yàlla ne laylatul qadri bi ñu leen ko maanaam ibaada jaamu yàlla si guddi boobu mooy nga ibaada nga jóg naafila, wala nga ànd ak imaam imaam bi jëli traduire mooy naafila ba mu pare, nga jàng alquran, wala nga def istighfar, wala nga ne subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar la hawla wala quwata illa billah hasbiyallahu wa ni'mal wakil astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi astaghfirullah. yii yëpp ay zikre la, maanaam ay tuddee yàlla ne si guddi si boo si def rek subhanallah kenn xamul naka la toolu si tiyaabu. rawatu na nga jàng alquran qul huwallahu ahad ahaka jàng loolu moo kan si qul huwallahu ahad. yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jàng tri qul huwallahu ahad jàng bu set bu huit mu ne mën leen jàng tri quota of the quran, maanaam quran bi suñ ko xaajee ñetti xaaj jàng tri quota bi subhanallah. si ñetti qul huwallahu ahad rek wala suratul zilzal muy ida zilzilatil ardu nga jàng ko ñetti yoon mën ngay jàng tri tat of the quran yëpp si benn guddi bi. ñoo ma ba yàlla baaxee rek nga jàng ñetti qul huwallahu ahad rek mën nga tri yaa ngi jàng qul huwallahu ahad été 3 years 6 months ndax di nga bëgg loolu yàlla ñu yàlla ma ñu dundal loolu loolu amin. waaye xool nañ njëriñ bi nekk si guddi laylatul qadr mbokk julliti bi ñu la boo xam ne yàlla subhanahu wa taala mu émission bi mu ne tanazzalul malaikatu wa ruufiha jibril dafay wàcca ak malaaka yi. yonte bi sa salaam si hadith bi ne guddi laylatul qadr mu ne jibril may wàcca ak mbooloo malaaka yoo xam ne mu ne suñu yàlla dañ ma ñu gis malaaka yi mu ne ni kon kenn si ñun du ñu leen dégaat tànkaam si kaw suuf, mu ne ni kon nit leen di nga ko teg si kaw malaaka ndik bare bi nga xam ne dañ ko bare si kaw suuf. yàlla subhanahu wa taala mu ne laa yaalamu adaduhum illa allah yàlla rek a xam naka la malaaka yi toolu.
Allah akbar bari way bobu way malaaka ñu ñoy wacce ci ak andal kan lañu andal moy jibril alayhi salatu wassalam moy seen jid way ndax malaaka yi dañu wacce pour seen ci bari bop ndax def ñu ñor ñu wacce ci kaw suuf non bi izni rabbihim yalla mo lañu jox order yalla mo lañu jox ndigal pour ñu wacce ci kaw suuf way lan lañu def yalla ñu ne salamun hi hatta mutla'i fajr malaaka dañu nek di ñaanal juliti bu bor set yalla subhanahu wa ta'ala ne tahiyyatun fiha salam hatta yum juliti lan mo suñu niyo moy assalamu alaykum moy ne yalla na jamm ak yow nek ci yeen yalla mis ñu di ardena yene tahiyyatun fiha salam udkhulha bisalam aminin mu digale ardena ci peace ak tranquillité am doone na ragal fofu ci peace mu salam mu suñu niyo gudi bobu nak malaaki di ñaanal ñu jokk ñi tok ñi taxaw ñi ci da ti nga sax ñu fébar ya ngi ci sale lal bi way ya ngi ñaan malaaka la ñaanal way gudi bob ñu ñu tuddé ko lelatu qadri ñi gudi bob la yalla di dogal li wara xew di fulay yew manam benen adba ad bi ñew lay xew ci gudi bob la ko yalla di dogal di ñu re dina am li di dina ajimaka di dina am jabar di dina am jikir di dina li di hatta ki ñu diko fekké sax yalla gudi bob lañ ko dogal di di fekké de won way yalla ñu wara may fekké ñuko ab yu bare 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 mako juliti gudi bob Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma biñu indi nak gudi bi nga xamne mo ngi dina jappale moy gudi lailatul qadr yunus sallam dafa ne mais ko seddu ci fa nak night ci aussi night of 24 night of 23 night of 25 night of 27 and night of 29 way sahaba yi dina bes dañ togal yunus sallam ni ko ya rasulullah dañ bu nga wax ñu ban gudi mo nak gudi lailatul qadr yunus bi sallam ñu ne bes bo ñu gis suma jëbi mu mel ni tooti am suuf rek xamal na gudi ba mo gudi lailatul qadr desan sahaba yi amatu jama bes bu nekk ñu ngi toom jaakaru ak harkanam yunus sallam harkanam leer bobu nga xamné amul ben doomi adama ku taru ku rafet ci touti taru yunus sallallahu alayhi wasallam ñu jëlal yusuf alayhi salatu wasallam mo gëna taru ci aduna bi yépp way amul gëna wali taru yunus sallallahu alayhi wasallam sahaba yi di xol lolu ma sha Allah legi gëna gudi yunus sallallahu alayhi wasallam gudi may def 25th sahaba gis ko gis har kanam da lam waxon ni gis ko ci har kanam bi gay ni ah xana gol gudi mo gudi lay qadri ni fa sab hakan mo ne mom la dik yalla won na mako gudi bobu mo ne ko night of 25th ni fa sab mo ne mo sujud mo ne mo ne ko suñu ci digante ndox ak suuf ben tin ben wal ma digante suuf ak ndox ci la won sujud mom sallallahu alayhi wasallam bon dema di toze ne ko night of 25th way tumbi gudi bi gëna mag ci gudi mo gudi aljuma hakay demba am ñu dem nafila be di halak imam nafila mo la ñu magal de gudi gem dem jeex tak ki nga toge di jang alquran ki nga ñu toge def astaghfirullah ki nga ñu gudi ci dum sa sam ci gudi bobu hakay yeb mu ngi am na gudi bobu bon gudi demba bi bu ne mo na gëna ko gudi leena to qadri hakay ñu dem won nafila ji ñu dem won di jang alquran ñu toge di wirda ñu toge di jang alquran yeb am na gudi bobu waaw gudi bi nga xamné mom lañu dina yaakar mu gudi night of 27 ibn abbas radiyallahu ta'ala anhu mune fi lailatul qadri bi anna lailatul 27 mune gudi lailatul qadri mune nek night of 27 manam elek friday elek saturday bor set sunday elek saturday bor set sunday kay la mo start just after maghrib immediately manam fi mbiré timis rek dugal ci gudi bi bu timis passé rek gudi bi commencé na gudi leena fi commencé na bi kay def fajar jot bi fajar jot ibn abbas ñu ko wa ibn abbas yow lan moy sa firmé lan moy sa evidence bi wara wone né gudi leenatul qadim ñu wara nek night of 27 ibn abbas commencé ni metali mu ne hiya taqarrara subhanahu wa ta'ala laylatul qadr aw suratul qadr 30 aya mune aw 30 kalima mune sari laylatul qadr mune neka tati wot manam bati fa neka fanweri bat la boko konté from 1 be fo ñew be 27 fi yara di wone salamun hiya salamun hiya mune neka 27 number 27 mune bon nak night of 27 nik salamun hiya gudi bobu la malaaka di wacha gudi bobu la malaaka di wacha ana jibril mu gudi bobu ne ñu ñaanal gudi bi bu bor set bon gudi bobu neka yan night of 27 bena evidence ngi ni bena firme ngi ni mu ne night of 27 nik harf kalima yi nek ci sura bi tati kalima la way kalima bi nga xamne mo 27 mo neka salamun hiya
waaw yàlla bi nga ne salaamun hi taxmat leen fajr maanaam jàmma ak piis ak xéwal mu yenn junit yi bimbe fajar jot boobee na la mu ne lailatu lqadri niti baat la niti baat la ko yàlla subhana taala wax si alquran niti baat lailat inna anzalnahu fi lailati lqadri wa ma adraka ma lailatu lqadri lailatu lqadri xayr mi niti lailatu lqadri la wax waaw niti lailatu lqadri boo ko times et tri lu laa jo 27 3 times 9 is 27 bon mu ne boobu tamit firnde la yàlla subhana taala bi ñu piit lailatu lqadri 3 times bon loolu soo ko see tamit mu ngi nekk 27 bon night of 27 bi ñu ñaar fukk ak juróom-ñaar moo nekk bu di lailatu lqadri si la ibn abbas wax mu ne yàlla subhana taala suñu saani jamra bu ñu nee aji màkka ñeete jamra la ñu saani mu ne juróom-ñaar bon night of juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar mu ngi night of 27 mu ne suñu sujud yàlla bi ñu digal ñu sujud ak suñu juróom-ñaari cër mooy ne nga samp sa ñaari tànk yi sa ñaari oom yi sa ñaari ñoo yi sa jëf yi ak sa bakkan bi muy seven lu tamit beneen évidence la bu ibn abbas wax mooy wane ne night of 27 mu nekk lailatu lqadri mu ne nag wa hiya 27 fi shahrin mu ne waa tamit mu nekk night of 27 maanaam soo contee weer bi mun ngaa jëf 27 mu ne boobu tamit moo nekk ak guddi bi nga xamee ne moo guddi lailatu lqadri bu nag fii mbokk julit yi lan la ñuy wax mun ne ñun julit yi ñun ñëpp guddi boobu nañ foga bunti yàlla bi ah kay nañ foga bunti yàlla bi bunti yàlla bi nañ ko foga mu abbi ñu yàlla subhana taala bi ne abbi oo nii astagib lakum ñaan la ma ma nangul leen wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daayan fa yado fa yastajibu lii wala yuminu bi laalam yarsulun yàlla subhana taala benn bi sahaaba yi toog ak yéen bi alayhi salaam ñu ne ko ya rasulallah salaam salaam mu ne ko ndax yàlla bi nga xam ne ne moom la ñoo jaamu wala yàlla bi ñoo ñaan suñ ko ñaan dañ ko oo ngay oo ku ku la sori ma ne ko ya rab ya rab bi ndax suñ koy oo dañ ko oo koo xam ne dafa mel ni daf ñu jege ma ne ko ya rab balaa yéen bi salaam salaam di tontu yàlla doon di ko tontu yàlla ne ko ya muhammad salaam salaam mu ne waa sa jaami ne iza saalaka ibaadi suma jaami suñu laaj yi ana man qul lahum wax la ne inni qarib man ku leen jëgeñ laa man yàlla ku leen jëgeñ laa ujibu daawata daain ida daani képp koo xam ne ñu ngi taalal wax rek ñaan ma man yàlla naa ko jox li ma ñaan yéen bi saa salaam mu ne yàlla rus na jaam bi taalal laxo ne ko yaa rabbi yàlla yàlla ma laa ñaan yàlla doona ko neen mu ne yàlla rus na yow jaam bi saa bi mu taalal wax rek ñaan yàlla rek yàlla na ko jox li ko ñaan imma gis na ko léegi wala na ko gis si future wala yàlla subhanahu wa taala denc na ko ko alaxira comme ni ko yéen bi saa salaam waaye mu ne ñaan nit la nit ki di nga am solo ne man li lay ñaan yàlla gisula loolu mu ne nangul na yàlla nangul na sa ñaan asa julit amal benn self confident ne man yàlla nangul na ma suma ñaan ah kañ dig taale naa yàlla loxo te yàlla mooy wax ne suma jaam bi taale loxo ñaan ma rus naa doola ko neen mu ne moo nag nangul na yàlla nangul na sa ñaan bi imma li nga ñaan gis nga ko wala mu ne ko musiba boo xam ne ne wala balaa boo xam ne ne mu la war a dal mu dal sa njaboot sa ñaan boobu difeen ko wala yàlla bi jëlee ko bi koy allahira nga ne ba suma xamoon ni ko ma doon ñaan yàlla yëpp mu dégg naa fi allahira mu nekk loo xam ne sa bés bu njëkk sa daameel nga wér sa daameel gisuloo dara daameel la dem kuus nga gis leer buy ñëw di ñëra sa daameel di ñëra sa daameel bu dëgg daameel bu yëpp mu nekk leer bu rafet nga ne ko bugg ma taagu bugg ma bàyyi dama la soppa dama la bugga mu ne du ma la bàyyi mukk maay ñaan mi doon ñaan àdduna te yàlla nangul ko àdduna fii da ko yàlla nangu nga ne yaay suma xamoon yàlla nangul ma suñu ñaan yëpp bu yàlla yàlla dama suñu ñaan yi ma mbokk julit lii mooy guddi lailatu lqadri insha allah ni ñu fas yéene pour def ko màggale ko ëllëg si samedi bi mooy ne nañ ànd ak interface bi nga xam ne moom lañ ànd ak waxtu bu nekk suñu programme diine interface pare nañ pour def ko live insha allah so ñi xam ne ne bugga na ñoo foloo foofu nañ dem interface ñu foloo ñu foofu insha allah suñ julee géee bëjuri naa fi la 10 o'clock nañ commencé bëre 1 hour wala 2 hours insha allah and then programme bi dina jee su ko defee nañ def ñaan ñaana suñ boppa ñaana suñ jaboot ñaana suñ waajur yi ñaana suñ réew ñaana adduna bi yëpp waaye ñaanal julit yëpp insha allah so di nañ ko fase yéene pour def insha allah mbokk julit yi tamit ñu fàtte leen rek mooy muudum koor bi muudum koor nag gannaaw ëllëg muy from dimanche from sunday bëgg laa ñu ne tuesday
wala wel si lañu jugal trosé nañ commencé di génne murum koor head is 5 pounds murum koor dafa am solo mbokk juliti ba tax na ku ko génnewut daanaka yéen bi salaam salaam Ousmane bin Affan dafa faati nag génne murum koor ba dem julli ji ba ñëw bi mu ñëw mu génne alal bu bëri joxee ko. Jëlee ko mu dem si yéen bi salaam salaam ne ko ah man dama faati génne murum koor ba julli ba pare. Jéere alal nangam nag jëlee naa ko yéen bi salaam salaam mu ne soo génne woon ajjurante ci biiram pour ne yaa ngi bëgg a joxe murum koor doo am murum koor waaye li nga joxe sarax la si sarax yi waaye murum koor doo ko mën a am ndik raw na la ba pare passé na soo ñu yéen appuyé su ku nekk njaboot bu nekk 5 pounds la taxee 5 pounds nañ ko génne account bi nañ ko def si screen bi ñëpp gis ko su ko defee koo xam ne yaa ngi génne rek mu nga ko def si account bi ñu jox ko ñu nga xam ne dañ ko war a nañ leen ko war a jox balaa bésu julli ba di jot incha allahu bon yàlla ñu ko yàlla nangul yàlla ñu ko fekki at yu bëri bëri yàlla ñu joxee moom ko at yu bëri bëri yàlla suba taala dafa ñu xeewal yàlla suba taala dafa ñu jaama. Affaire julli korite bi nag teewoon nañ si council bi comme daaw si tabaski bi gars yi alaawoon nañ ñu use park bi waaye this time ñu ne alaawuñ ko ñu ne 30 people rek lañ alaaw any gathering to loolu nag tax na ba di siya jaama mos duñ mën a defaa tamit julli korite waaye ñu ñaan incha allah tabaski bi ñëw yàlla suñu ko mayee fekkee xëy ñu na fekka mbir yëpp jee na te yàlla mbir yëpp jee nekk si nag tamit du ñu loola fu xadri bi comme ni ñu ko daan defee dajale benn place ñëpp ñëw macha allah di siya tamit du mën a amati because 30 people rek lañ alaaw bon nag waaye li ma dénka suba boobu leen ko dénkaane mooy ne nañ góorgóorlu ñu yëpp ku nekk foo nekk rek subhanallah yàlla suba taala mu ngi lay gis te xam nga suñu ko nekk ku nekk toogal sa kër jaaxa ba sa julli ñaar rek ñeenti rek juróom benn rek juróom ñeenti rek nga def sa safawitar taalal yàlla loxo ñaan yàlla jaaxa qul huwallahu ahad def astaghfirullah astaghfirullah alazim astaghfirullah alazim astaghfirullah alazim subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar defal loo mun si tura yàlla loo mun loo mun a jàngal si alquran def ko yëpp ngeneen la bu yàlla ñu yàlla may ñu fekkee guddi boobu liñ see ut yàlla ñu ko yàlla nangul yàlla subhanahu wa taala lépp la mu ngi koy ñaan si guddi boobu yàlla ñu ko yàlla nangul yàlla bu nekk suñu digganteel laylatul qadr yàlla subhanahu wa taala nangul suñu koor wi yàlla nangul suñ jaamu wi yàlla subhanahu wa taala ñu ngi lay ñaan feebar bi nga xam ne mu ngi lëndu àdduna si barki bi di laylatul qadr yi mujjee yi yàlla ñu yaa nga téegi ñu feebar bi si kaw suuf yàlla subhanahu wa taala yàlla mu fi amati yàlla bu fasal feebar bi amati si kaw suuf yàlla yaa ñu mën a aar yàlla subhanahu wa taala yow rek lañu yaakaar yàlla iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'in yàlla yow rek lañu yow rek lañu jaamu te si yow rek lañu yaakaar te si yow rek lañu wéeru yàlla subhanahu wa taala nga aar ñu yàlla nga aar suñu njaboot yàlla subhanahu wa taala nga teg si yow siraatul mustaqim yàlla nga mettal si fitna ak musiba ak balaa cheytaan yàlla subhanahu wa taala nga yërëm suñu waajur jiitu yàlla nga dëkkal nañ jënd tufee daws yàlla nga yaatal seen baamel yàlla nga def seen baamel ñu nekk rawdal mi riyaadul janna allahuma jël ku fëra muslimin rawdal mi riyaadul janna allahuma nawi ku fëra muslimin allahuma ayna la zikrika wa shukrika wa husna ibadatik ya rabbal alamin allahuma ati riqabana wa riqaba abainaa min annaar wa riqaba ummahatina min annaar wa riqaba azwajina min annaar wa riqaba awlaadina min annaar allahuma ati riqaba asdiqaina min annaar allahuma ati riqaba ikhwani wa akhwatina min annaar allahuma ati riqaba asaasina min annaar ya hayyu ya qayyum nas'aluka ya rabb bi rahmatika nasta'is allahuma ya rabbana anzil alayna ma'idatan min as-samaa'i ربنا عيرا لأولنا وآخرنا وآت منك وارزقنا وأنت خير الرازقين يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا ذي الجلال والإكرام يا الله يا الله يا الله يا الله دعوناك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أتيت يا مفرج الهموم يا منفذ القلوب فرج همومنا ونفذ قلوبنا واقض ديوننا واختم لنا باقية صالحة أعمالنا إنك على كل شيء قدير اللهم ربنا فينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين آمين آمين. This event is powered by Taranga United Kingdom is there for you and supports you during these difficult times with respect, dignity and professionalism. Whether you are Muslim, Christian, Jewish, Buddhist, Hindu or whatever you believe, Taranga is there to support you in respect of your traditions. Taranga operates in France, the United Kingdom, and internationally. Taranga listens to all families and is at your side at every step. Taranga takes care of all the administrative procedures. Taranga takes care of organizing your funeral in the country where you live. Taranga takes care of the repatriation to the country where you wish to be buried. Taranga is there for you. Call us in the UK on +44 207 092 3441 and visit our website www.taranga.org.uk.
TerengaLTD.com. Bagudu, kudu, halis, yae wali. Instant, yae money transfer. Instant, yae money transfer. Iso no yata, yae money transfer. Instant, yae money transfer. Ilana yata, yae money transfer. Instant, yae money transfer. Iso no yata, yae money transfer. Instant, yae money transfer. Dule lana yata, itole so no yata. Kolo duni ya kite koduna karubela. Banko karubela, katom fokwaina. Yae benyindulala, UK ning Ireland. Europe kata Africa, aning America. Nakaritela kuto, ito nya yata fana. Mobi ya tedea, yae lana yata. Nyotan tenyula, yae lana yata. Instant, yae money transfer. Instant, yae money transfer. Iso no yata, yae money transfer. Instant, yae money transfer. Ilana yata, yae money transfer. Instant, yae money transfer. Iso no yata, yae money transfer. Instant, yae money transfer. Ila office olive nyindulala, nyindulala. Serekunda, woni talinding. Hey. Tabo koto, uoni mbusumbala. Buruzubi, kataba kote. Tujereng, uoni nagunju. Katong, katabate. Birikama ba, katafo kerewan. Parafeji, katafo kawu. Alisala kodota, jiti bankulitu. Uoni mfana, trust bankulitu. Instant, yae money transfer. Instant, yae money transfer.